identité junniy dund. Ngagne Thiandoum laa tudd mais je suis un artiste boo xamante ne dama jël sama tur def ko ci Gaby. pour mu wax ci artiste xam naa du ma ci mën a wax fan laa ko jàngee wala parce que depuis ma nekk xale laa commencé woon di ko def je peux dire c'est un don. nit mën nga doon artiste mais boo nekkente ne fi nga nekk ñoom xamuñu carrément lan lay artiste di signifier rek da ngay xaw a sonn ci benn côté bi parce que lu muy laaj doo ko mën a am ci entourage boobu. artiste lu mu laaj mooy weet toog mën a nekk sa bopp mën a xam carrément lan nga mën a def bu nekkee milieu bi nga nekk bàyyi ñu la nga développé ak sa bopp nga développé ak sa xel parce que liggéey xel la chaque jour dama ci am ay problème di ko yow boo amee beneen talent boo xamante ne tamit li koy développé ci société bi nga nekk gars yi seen yoon bi du foofu rek da ngay sol. nit lépp looy dem bu fekkente ne benn 100 francs nga ci am sax amour bi yaakaar naa mu ëpp loolu état bu ma toll exemple dama nekk ci yeneen dama bëgg a basé wu ci yeneen affaire yoo xamante ne nii tey dama xaw a may doole pour mu mën a lancer sama bopp nga comprendre souvent da ngay def ay portrait gratuit pour lancer sa pub mais nekkul art bi moo ma nekk di fay pour ma lekk nekkul moo ma nekk di ma fay pour ma naan donc man maa nekk di ci investir pour mu ma fay dara ëllëg donc ragal ma loolu quoi pour jox ko tey ëllëg mu mën ma joxaat. am naa ay projet parce que amoon na ay temps bëggoon naa def benn création propre marque de vêtements naa ci jéem a investir en tout cas lu ma bëgg a investir ci affaire de design loo xamante ne c'est de l'art ci loolu laa bëgg lu mu mënti am foofu laa bëgg a miser sama avenir. parfois xam nga mënoo toog sa kër chaque jour. parfois mën nga jël dem journalier def comme maçon suba boo amee leneen tu fais comme peinture chambre peinture décoration maison et tout gas sax lu mu mënti doon naa ko def taf bu fekkee da nga bëgg dara te amagoo ci yoon carrément yow yaay mën a dajale say sources nànk rek pour nga mën a développer loolu. waaw nekkul comme métier boo xamante ne tey dama siy sóobu di si fay di si xaar weer. nekk benn jeune boo xamante ne bëggoon naa jàng carrément commencé jàng jël première CI CP CM2 après je pense gars yi defoon nañ benn prix boo xamante ne temps boobu Djibo Ka moo nekkoon ministre de l'environnement je pense mu defoon benn concours boo xam ne jeune dañuy def ay dessin comme si wàllu environnement après ma nekkoon première année boobu laa commencé am ay jafe-jafe sama school affaire de school. sama famille ñu bëri nañ leen loolu am na ñu fa jaar yaaxal la parce que prix bi nga jëloon noonu nga nekk xale c'était dafa teeloon quoi après si la bàyyi school am jafe-jafe ak sama papa sama diggante ak moom dem noonu parce que bàyyoon naa école gisoon na ne carrément man j'étais un peu intelligent quoi si sama âge boobu noonu. yàggul dara après si la toog continuer si loolu sama yaay laa daan gis comme dab comme li la gars yi di wax rek comme kii bëggul liggéey moom am na nit yu bëri xam ne duñu bëgg dugalante ak yow. benn jour laa xëy takk sama bagage dem Gambie nit yi buñ la songee ak ay wax te yow di nga dem ba boo nekkee jeune di nga dem ba da ngay réer di nga xam ndax ñii li ñu wax dëggantaan la wala man maa nekkul ku jub wala il va falloir yow nga génne sa côté nga jéem a xool fan ngay toog foo xam ne doo fa gis yaay doo fa gis baay doo fa gis kenn nga mën a toog ci say responsabilité nga xam lan nga am fan la sa capacité nekk lan nga am courage bu def si la commencé di dox nànk-nànk ba tey lu ma metti si yoon bi sama côté famille lu ñu teel comprendre fan laa bëggoon a dem. nit moom bu fekkee dañ la nar a jàppale yaakaar naa si li ngay liggéey la mën a jàppale. nekk sama xol pour ma wane ko si samay tableau moo ma ëppal importance que ma ciy gagné xaalis parce que si yoon boobu rek la leen nit yi mën a proposer ne la kaay defal ma lii parce que sa job la rek kaay defal ma lii si lii lañ mën a link si lii lañ mën a def. affaire de link affaire de publication loolu kese. nit ku nekk côté bu nga nekk boo ko travaillé mu cool rek président yaakaar naa du am soxla sax ci nit yi am na jeune artistes yoo xamante ne comme man lañ ñoo xamante ne peut-être changement am toog am yenn link yi pour mën a toog benn place di exprimer lu nekk sama xol amuñu ko peut-être mu yokku centre de formation pour affaire d'artiste mu jéem a décentraliser affaire yi carrément
benn village des arts moo fi nekk école nationale des beaux-arts ak village des arts mais doo gis benn ville école wala benn nit muy investir si affaire de artiste muy politicien muy keneen artiste boo gis boppam si boppam la toog bu am lu mu am tey donc état war na mën a jàppale gars yi si loolu yokk école yi yokk formation yi gars yi mën a am seen sens pour mën a réussir.